def ni que Seydina Omar jugaloon ak tànkam ba mu nekkee xalifatu al muminin wala amirul muminin. amirul muminin nag bokkut ak buurub jullit yi. amirul muminin mooy ki jox jullit yi ndigal ak di leen tere. da daan def bu toogee ba yàgg mu jug ak tànkam du doyaloo ñi ñëw di ko wax li xew ci dëkk bi. benn bis mu romb génn kër goo xam ne gone ya ca biir kër ga ña nga dengoo ndoo seen yaay toog ak ñoom tiim cin di xam rek bu ndox mi demee bay wéer mu dolli watt la. Seydina Omar jàdd fa ne ko gone yi dañuy jooy mu ne ko xiif rek mu ne ko du yaa ngi toog mu ne ko tëgguma dara ndox dong laa ci def di ko jaw bëgg seenum xel dal ku nelaw ma dem tërali ko rek. mu ne ko yow xanaa xamoo ne dëkk bi amirul muminin mu ngi fi mu ne ko ah kooku day defal kenn dara kooku daa am soxla ci nit ñi. mu ne ko xam nga ko mu ne ko xawma ko de waaye dégg naa ko de amul kenn njariñ. mu ne ko baax na ba ma gis ko daal di dem këram la fa nekkoon lépp ci lu mën a jariñoo mu yanu moom ci boppam amirul muminin ku wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pas-pas bu réy bi ñu dugg ci lislaam bokk ci ñi leen bocc jaasi di xare ji bokk ci al asharatul mubashara bil janna yanu moom ci jëmmi boppam ja ñu yanu le ko mu ñëw ne ko am amirul muminin ma la ko jox te fekk mi ngi ci biir nit loolu yoon wu jub kocc la yoon wu jub kocc nga noonee te mi ngi ne gàññ ci réew mi ne gàññ ci. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.